wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida li yaftaxan abwaaba xikmatik ya fattaaxu fatxan xad yuqilu misliya yaa barru yaa alimu yaa munawiru qalbi ya nawir aw ura ma yabsiru barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax ku ci nekk turam ak santam doolu leen ñaan la Sëñ Muntaxa it mu yàgg fi lool ba dundam gi yëpp doon karaama ci barki karaamati xattu yat yi noonu lañ ko ñaanee ci am di moonu Mbenda Fall di ziarat bu baax murit yëpp rek tey tuubaat ci kàddu yi xëy na moo naa ñàkk sax waaw waaye xëy na di ndigal rek te ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee it du ubbi xam naa kàddu yi moom suñ jëwriñ sëñ Seydou Diop mi nga xam ne mooy jëriñ Nuuru Muniru moom waroon na moo ko waroon a yëkkati sax waaye xëy na moom dañuy yebal rek li ci ëpp wala ku mel ne sëñ Xaadim Jenn ak magi daara ji rek sëñ Aliou Faye mi nga xam ne moom moo wóllëranteeg waa Silkul Jawaahir ba boole ñaari mbooloo yooyu muy Nuuru Muniru te daanaka bokk ci membre yi nga xam ne ñoo fondé daara Nuuru Muniru sem Caaroy de ak tamit ku mel ne jëriñ sëñ Bamba Joxumpa ak sëñ Matar Gueye yaakaar naa suñ jëwriñ yooyu rek ñoom ñëpp war nañoo mën a matal kàddu yi waaye daanaka da nga ñoo defal lu kaweek suñu njott ndax moom yaakaar naa kenn ku nekk ci la ngay yëngu buñ lay sargal da ngay bëgg ñu sargal la ca waaye te ñun amuñu lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa gi moom rek lañ am léegi yéen buñ bokkee benn pas-pas bokk fenn fu ñu koy liggéeyalee ngeen tànnoon bis bu rëy bii di bisu xasida te sëñ Tuubaa moom ni ko sëñ Muntaxa waxee rek ci xasida yi rek dañ koy mën di liggéeyalee dañuy mën a xamee sëñ Tuubaa ngeen jël bis boobu nag dara jaalee ñu ko xëy na da ngeen ñoo dimbali te it yéen a ngi def li sëñ Tuubaa ñaanoon yaa rabbi yaj'alil muridina maha fi xisnikal xasina wa shamla jamaa loolu da ngeen cee nekk bu baax a baax a baax te loolu mooy tombeek waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu yaakaar naa benn bu boobu noonu nga xam ne sëñ Tuubaa moom la woote ngir bëgg muritam yi saa su nekk fépp fu ñu daje ka nekk fa gën a sori ca penku bu daje woon ak ka gën a sori ca sow saa buñ dajee te kenn ku nekk xam ni sa morom ni sëñ Tuubaa rek la bëgg dañuy fàtte lépp rek bëggante kenn ku nekk sa morom gën a la sa bopp yéen a ngi ci loolu ndax diggante Caaroy ak Malika xëy na soree na lool te li dox ci diggante bi bari na te daayira ci nekk it bari nañ lool waaye bu ngeen ko defee rek day wane ni ak yaatal la waaw te loolu ñu ngi ciy santaat sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax waaye ñun dañoo amul seeni fay ndax léegi ñoo defal dafa rëy lool ci ñun waaw ndax yaag sargal moom baax na ci lu mëntu doon waaye liggéeyal sëñ Tuubaa mi nga xam ni amul lu ko gën a kawe fii amul lu ko gën a kawe fële bu ñu ci sargalee rek kala ko defal deseelatu la dara kon dañuy ñaan kóllëre gi nga xam ne moom sëriñ bi dimbali nañu ba ñu koy bëgg a fasante yàlla na ko teel boppam te saxalal ñu ko ba suñuy setaati set saa su nekk rek ci daayira école yi ñu koy gën di ko dundal ndax daayira école moom yaakaar naa li ci sëñ Saliou Touré waxoon te suñ jëriñ suñ Bamba Jokumba di ko wax lu bari rek doy na ci sëkk sëñ Saliou Touré Thiès ñëpp xam nañu di waxee ba kanam dafa ne sëñ Tuubaa bu doon wàccaat ci daayira école yi lay wàcc kon nag loolu dafa doon lu rëy loo xam ne xëy na ñun ñi ci nekk mën nañ kaa bañ a xam te ñun ñooy firndeel dëgg li sëñ Tuubaa doon wax naan tubaab bi daf ñu maa jiitu ci yére yi ma jiitu ko ci xol bi waaye ndax ñun ñëpp yaakaar naa Jules Ferry moom bi muy taxawal école lu mel ni taxuloon kon nag dañuy xamaat ni lépp rek sëñ Tuubaa la te ndokk ba ñu sëñ Tuubaa jëlee fu soree foofu ñëw andi ñu fii ci liggéeyam gi kon dañ ciy santaat sëñ Tuubaa bu baax di leen santaat bu baax ci ndimbal gi di ñaan lépp loo xam ne rek nekk na fi ak yiw mu sotteeku ci daara ji jëriñ suñu daa moom daa baax loolu ak gaa yëpp rek ñun moom xam naa moom benn lañ waaw amul wutanteel waaw daanaka waa Silkul Jawaahir ñoo ñëw seet si waa Nuuru Muniru rek benn la ñu ngi tubaab bu baax ci kàddu yi xam naa tamit ci turu jokkoo Nuur daayira bi nga xam ne tamit moo lëkkale daayira yi nga xam ne moo nekk Caaroy ak Pikine yëpp rek ñoom tamit ñu ngi leen di nuyewaat di leen ziyaara bu baax ci njiital sëñ Cheikh Diagne mi nga xam ne mooy jëwriñ ji asalaamaaleykum wa rahmatullah